yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne boo ñëwee nuyu leen asalaamaaleykum ahla diyaari min al muminina wal muslimin inna insha allahu bikum laahiqun nasalullaha lana wa lakum al afiya xalaas kon looy ñëw ba foofu na nga naa bàyyil ma ñaan liggéey al maqbuur yuuti ka amalan ku ñu sul dina la jox liggéey ay axi loolu la yonent bi defar nag période bi mu leen tere loolu la defar ba mu baax boo fa demee lii ngay wax nga nuyu leen nuyu naa leen yéen ñi fi ne ñi gëm ak jullit yi mu teqale ñaar yoo xam ne benn la maa ngi leen di wax nag bu soobee yàlla ñu ngi ñëw kon nag ñu ngi ñaanal suñu bopp ak yéen jàppandal xalaas loolu mooy ziyaratul qubur al mashrua loolu mooy bi ñu yoonal waaye gannaaw bañ koy yoonal gis nañu fi sharia jaar kon ziyara boobu muhaddadatun ahdaafuha wa muwaddahatun maqasiduha lu tax sharia bi da koo leeral jubluwaay bi da koo leeral kon loolu mooy ziyaara bàmmeel tegtal bi